mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. mbokk internet yi safoo di seetaan les talibé Sonko dal leen ak jàmm ci xibaar fële ci lycée bu Mbacké étudiants yi ñoo fa wàcc ci suba génne ña doon jàngee ci lycée ba yépp ci biti na leen kenn du fi jàng ndax étudiants yi nee nañ ñoom mënuñu tëj université bi ba pare di ubbil lycée yi ñoom ñuy jàng loolu mënta nekk nee nañu il faut que dañ leen di ubbil université bi ñu ànd ñoom ñëpp bokk di jàng ndaxte gouvernement bi nga xamante ni ñoom ñoo tëj université bi seeni doom nekkuñu sax ci réew mi ña nga ci biti réew di jàng comme ñoom amuñu moyen boobu ci université Cheikh Anta Diop lañ mën a jàngee nañ leen ubbil université Cheikh Anta Diop ñu dem jàngi ndax mënuñu ubbi yeneen université yi bàyyi université bu mag bi nekk Dakar kenn mënu fa jàng te lépp lenn rek moo ko lal mooy wàllu politique. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. te projet boobu mooy sauver le Sénégal.